Bismillah wa salatu wa salamu ala maulana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñu faskene jall ci darsu bi nga xamanteni moy darsu ñentel bi téré bi nga xamanteni mo di Laxdari. Neena way jibu dana war ali ismu kalaf bi hifsul lisanihi muwatu lamiñam mel faxsha ci wax ju ñaaw wal kalamil qabih ak wax ju bonde. Kon nga gis ne wax ju ñaaw ak wax ju bon bokku ñu. Waye bu mu si mëntu nek rek nga fexe bu wattu sa làmmiñ bi buñ la si dégg waaye maani talaaqi ak ngëñal fase dañ ka araamal ci arab yi njëkkee nag daan nañ ko daan def waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo waxoon nañu man kaana xaalifan falyaxlif billahi aw liyasmut soo demee bàyyi gëñ daal te gëñ mëntu ñàkk na nga gën ci suñu borom wala nga noppi waaye ne maa ngi gëñ ci sama fasam soxna maa ngi gën ci sama gorek jaam yi yëpp de nee na daa araam wa intihaari muslim ak gëdd jullit kenn waru kaa gëdd wa ihanatihi wala nga kay doxodal wa sabbihi wala nga kay xas wala bu nga kay ŋàññi wa taxwi fii ak ragal loo ko fii xeyri xaqin shar'iyyin si li dul xaqin shar'iyya li yëpp daa xaraam kon nañ moytu ba ñu ko def jullit way yi dana war ali si mu kalaf yi su basari mu waatu gisam mooy na waatu bëtam yow muskalaf bi yow gone gi ak koo mëntu nekk muskalaf bu ñu ko waxee mooy koo xamante ni fekk yaa ngi xollu aram di si bànneexu rek yow nekkatoo kon gone jàppal na magam jëmm ko kon lépp loo xam ne yaa ngi cee xool di ko bànneexu loolu daa aram nañ ci moytu suñuy gis mooy suñuy bët moo tax ne ne waju dana war ali si mukalaf yi su basiri mu waatu bëtam mi ne nasiri si xool ilal xaraam jëm si lu xaraam lépp loo xamante ni ngay xool benn yoon nga xool ku lu mëntu ñàkk nga du moyu kooku de muxtafar la dañ la ko jégal amul benn bàkkaar bi bon nag mooy ngay xool rek di xool rek di si bànneexu wala nga dem tuuti sàccaat ñëwaat xoolaat kooku de moom jàppal na da nga si am ay bàkkaar yu bëree bëri wala yaasu billah wala yéelu dagan la huñeel mu kalaf bi an yanzura mu xool ilaa muslim jëm si jullit bi nazir ci si xool boo xam ne tuusi yi da kay naqadi suñu sëriñ nee na tuusi yi buñ ko firee dalay lor parce que lor moom bu duggee rek dana la métti loolu ci xol waaye asa moom naqadi kese la amul dara lu mu lay wàññi moo tax Qur'an nee ñu lañ yadurukum illa aza kon boog tuusihi dalay naqadi boobaa nag ilaa yakuna nar dafa nekk moom jullit boobu faasiqan di faasix parce que mën na nekk jullit par waaye faasix la ngee mooy yàlla ci lu bari boobaa kooku moom fa yijib dana war hijraanoo nga dog ko bàyyi bul waxtee moom sax bu ko xool wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu